bari saxaay Seex Antay borom ngërëm Seex Antay borom ngërëm Maam Seex la Bamba gërëm bari saxaay. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Njabootug soxna Maam Faty Sall ñoo leen di fàttali ak a yëgal bisum ñaan ak fàttali gi nu baaxoo defal seen wéyjur soxna Maam Faty Sall ren nag ñu jàpp ko vendredi le 17 mai yemook aljuma fukki fan ak benn ci weeru koor ci njiital Serigne Alhaaji Mor Ndiaye ak i xakam Serigne Modou Ndiaye ak jigéenam soxna Anta Ndiaye ak soxna Ndiaye ak mbooleem sët yëpp ci njiital soxna Ummi Ndiaye ñu koy defee fële ca Touba Gare bu mag di ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn mboolem koo xam ni taalibeb Serigne Touba nga rawatina waa Daaru Salaam nga xam ni fa la nu bokk fa la nu jokk fa la ñu yaakaar di ci woo ñëpp fàttewuñu kenn ma fàttali leen ko bis bi mi ngi tombeek vendredi le 17 mai yemook aljuma fukki fan ak benn ci weeru koor ñu koy amalee fële ca Touba Gare bu mag di ñaan yàlla képp koo xam ni yaa ngi dégg kàddu yi nga defal ko fatiha bu sell jiital ci salaatu ala nabi ak fukki ixlaas ak benn te yéene ko yool bi te ñaan yàlla ñi nga xam ne njabootam la fi bàyyi ñu di ko taxawee ñu yàgg ko taxawee wasalaamu aleykum wa rahmatulah. di ngeen ngi kër ku nit du Mustafa la gën ku fi baax moo la defar baare